salaamaaleykum sunu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu di leen ziar ma leen di fàttali ni yéen a ngi seen canal YouTube Gueye Studio waaw su fekkente ni abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi c'est très simple da ngay cliquer ci bouton rouge bi ñu bind s'abonner bu ko defee nga abonné ci chaîne bi boo paree nga activer cloche notification bi moo nekk nii nga def ko toutes les vidéos bu ko defee loolu mooy tax vidéo buñ dugalati YouTube dalay envoyer notification bi xamal la ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees maa ngi lay ñaan it soo mënee partager vidéo bi bu ko defee ñeneen man see jariñu da ngay cliquer fii ñu bind partager bu ko defee nii lay tijji ko nga partager ko lu mel ni sa WhatsApp wala Facebook bu ko defee ñeneen mën a topp lien bi ba ñëw ci YouTube bi seetaan si ko léegi nag vidéo tay bi dafa am benn astuce bu am solo bu ma leen bëgg a woon léeg-léeg boo bëggee sa WhatsApp ku la envoyé message boo ko liiree du xam ndax liir nga ko wala liiroo ko da ngay obligé comme par exemple nga dugg WhatsApp ni boo duggee nga cliquer ci 3 barres yi nga ñëw paramètre compte confidentialité boo xoolee confirmation de lecture boo ko désactiver léegi lii mooy tax buñ la envoyé message même soo ko liiree tamit du ki la envoyé message bi du xam ndax liir nga ko mais loolu vocal la su fekkente ni nag message écrit la après du mën a nekk parce que flèche bleu yi day bleu si moom mu xam ko léegi-léegi da ngay toll foo xamante ni da ngay nekk ci loolu da ngay jàpp wala yu mel noonu ba sa WhatsApp doo ko bëgg a utiliser léegi su fekkente ni da nga ko bàyyi noonu message yi wàcc liiroo ko répondre woo ko léegi ki la envoyé message day yaakaar ni da nga ko bàyyi si biir wala da nga koy bañ a tontu fekk léegi-léegi xat-xat lay doon wala yu mel noonu su fekkente ni WhatsApp yi nii xew léegi sax am na si yoo xamante ni mën nga ko couper fii sa WhatsApp comme ça bu ko defee instant bii nii sa internet yëpp day dox mais WhatsApp moom du dox boo koy activer waat nga def nii mais lii WhatsApp yëpp mënuñu ko am na bu fekkente ni WhatsApp simple nga yor WhatsApp normal du ko man léegi kon li ngay mujj obligé def mooy soo bëggee couper WhatsApp bi da ngay obligé nga def ni nga fay sa internet comme nii te léegi bu boobaa kon dootoo mën a utiliser lu mel ni Facebook YouTube Instagram wala leneen loo bëgg a utiliser loo xam day soxla internet léegi nag ma bëgg leen a woon benn application boo xam ni boo ko utiliser di nga mën a couper sa internet di nga mën a couper sa WhatsApp ba pare sa internet di dox comme ça WhatsApp bi rek moom ngay couper ku la envoyé message day mel ni yow amoo connexion wala boog taalu sa connexion bu ko defee boo bëggee utiliser nag yeneen partie yoo xam ni connexion moo koy doxal nga mën koo utiliser léegi nag dinaa leen won nan la ñuy télécharger application bi boo paree nga télécharger ko ma won la nan lañ koy installer léegi nag pour télécharger application bi ma won leen ko moo nekk nii mi ngi tudd Pause It c'est très simple da ngay dugg sa Play Store boo ñëwee ci sa Play Store nga ñëw ci barre de recherche bi nga bind fi Pause It boo xoolee moo nekk nii application bi léegi comme que man installé naa ko ba téléchargé naa ko ba installé ko ouvre la may laaj mais yow bu fekkee téléchargé goo ko fii installé lay def nga cliqué ko léegi nag après boo ko téléchargé ba installé ko nga dugg ci application bi moo nekk nii léegi soo duggee ci application bi nii lay mel léegi Pause It moo ne nii ci kaw nga cliqué ko xaar ko
tuuti après nga ñëw fii ci kaw nii cloche bi nga activé ko. ok voilà léegi application bi activé na. instant bii nii ku la envoyé message tamit même message bi envoyé nañ ko mais du egsi ci sa WhatsApp parce que sa internet coupé na. sa WhatsApp boobu laa bëgg a wax coupé na mais sa internet mi ngi dox. léegi bu ko defee yow di nga mën a di def leneen li ngay def ci internet mais message yi moom du ñëw. après boo bëggee couper c'est très simple boo glissé nii nga glissé waat encore boo xoolee fii rek ngay cliquer déconnecté voilà nga désactiver ko. léegi am na beneen système tamit bu ma leen bëgg a woon boo xam ne application bi mën na ko. par exemple soo duggee ci sa application Post-it moo nekk nii mën nga programmer heure yi nga xam ni ci la sa WhatsApp di dox ak heure bi nga koy pause. comme par exemple nga xalaat ni da ngay liggéey mais jamono ji ngay nekk ci sa liggéey bëggoo di utiliser lu bari WhatsApp te léeg-léeg bu WhatsApp bi dee dox bu message yi ñëwee rek boo ko déggee faaw nga répondre nekk fi xool statut affaire yooyu noonu day mujj di la perturber. léegi mën nga activer option bii nii muy meeting mode. bon lii publicité la nga arrière. meeting mode moo nekk nii nga activé ko. léegi meeting mode tey jii mën nga programmer heure bi nga bëgg sa WhatsApp di arrêté ak heure bi muy commencé waat. comme par exemple léegi boo xoolee fi mu toll nii 0h moo jot. léegi 0h41 man damay liggéey ci guddi gi wala damay nelaw wala lu mën a doon bëgguma sama WhatsApp di ma sonal. léegi mën naa koo programmer suba 8h laa bëgg WhatsApp bi commencé dox. nii laay def ma indi ko 8h léegi ma def ok. après ok léegi kon gis nga day arrière. gis nga chrono bi ni muy arrière moins de 7h59 minutes. léegi fii ba 8h message du ñëw. mën naa nag di utiliser bàyyi sama connexion muy tàkk wala sax su ma bëggee dugg YouTube Facebook feneen fu ma bëgg a dugg mais WhatsApp moom message du fi ñëw. ku ma envoyé message tamit day mel ni rek man connecté wu ma wala uma connexion. su fekkoonte ni nag activé wuñ lii buñ ma envoyé message bu ñaari tere ñëwee rek defee marqué ki ma envoyé message bi day xam ni man sama connexion mi ngi tàkk kon man maa bëggula vu message am wala ma tontu ko. kon yaakaar naa ni c'est très simple. application bi am na solo. mën ngeen koo télécharger Play Store ngeen utiliser ko. waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm lii lañ leen indiloon tey. yaakaar nañ ni di ngeen kontaan ci vidéo bi. su fekkente ni noonu la demee aimer vidéo bi partager ko. bu fekkente ni nag gan nga da ngaa daje ak vidéo bi rek nga abonné ci chaîne bi activer cloche notification bu ko defee vidéo bi ñu dugalati YouTube dina la envoyé notification xamal la ni Gaye Studio dugal na vidéo bu bees. bu ko defee lu ci nekk ci njariñ kenn bañ la cee jiitu. ñu ngi leen di jox rendez-vous balay yàgg incha allah ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen bagage jërë ngeen jëf.